bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum mbokku téléspectateurs yi salaamaaleykum soppeek xarit yi fu waay mën a féete ci àdduna bi ñu ngi lay nuyu di la dalal ak jàmm ci sa kanamu télévision Futur Média muy nag waxtu bi waxtu wareef la bu nu waxee wareef nag xam ngeen ni lundi la ba jeudi ci kattanu sunu borom ñu ciy ànd ak yéen horaire bi changé léegi ñu ngi 14h30 may wax salaamaaleykum waa régie di wax joyeux anniversaire à la plus belle madame Ndour Mia. yal na la yàlla may fan bu gudd te may ñaan itam téléspectateurs yi ñaanal ko ñu ngi nuyu kilifa diine yi ak kilifa aada yi di leen ziyaara nuyu bu baax a baax sunu xalifa généraux yi di souhaiter nag à la communauté chrétienne fête bi nga xam ne muy woon 15 août Assomption ñu bokkoon ko ak ñoom ñuy ñaan yàlla ñu yàgg ko fêter ci jàmm ci salaam ak bonheur bu dul jeex macha allah loolu suñu ko waxee xel dafay dem ci Benjamin Ndiaye macha allah monseigneur ñu ngi koy nuyu bu baax a baax fépp fu ngeen toog rek ñu ngi leen di dalal ak jàmm di bokk tiis ak ñi nga xam ne tey dañoo yeewu seen xol neexul ñu nekk ci tiis. ñu ngi ñaan yàlla fees dell seen xol macha allah ñi nga xam ne itam dañu baaxoo woon di ànd ak ñoom yal na yàlla yërëm leen yóbbu leen ca aljana yi gën a kawe macha allah maladie yàlla wéral leen ñu nekk ci prison yi yàlla génne leen fa jàmm ba lépp loo xam ne rek teg nañ ci loxo yàlla roof ci barke consommer local la ñuy waxtaanee. consommer sénégalais te ñu ni neen la macha allah ni ñu koy waxee rek patriotisme bi njëkk mooy patriotisme économique te bu ñu ko waxee consommer local lay doon macha allah may dalal Ndoye Bane di kontaan lool. waaw salaamaaleykum Ba. maaleykum salaam soxna si ñu ngi lay ziar di ziar kilifa diine kilifa aada ci réew mi yëpp. di ciy jiital sunu sëriñ ba Cheikh Bassirou Abdoul Khadr di ko ñaanu mu yàgg fi loolu te wér. moom mbokku taalibe yeeg jullit yëpp. di ziar bi di ko dalal jàmm. Ndiaye monsieur Ndiaye Saloum. moom dinaa ko laaj nu mu def ak waa Ngaye Mexe. waaw sëñ Mansour Cissé ñu ngi koy jaar ak kilifa ya nekk ca dëkk ba yëpp ñu ngi leen di jaar di jaale ñëpp ñi nga xam ne dañoo wàññeeku ci weekend bi rek. yal na leen yàlla xaare àjjana. ak surtout ña faatu fële ci Pire moom suñu dëkk ba temps yi daa tàng jër. ñu ñaan yëf yi noo. wallaay baan fépp la. temps yi moom ñi ñaan rek yàlla na fa gëj. yooyu yàlla na fa gëj bu baax. amiin yal na yàlla wéral maladie rawatina itam affaire bi toxu dem Mali quoi. ñi nga xam ne boo toxoo dem Mali fekk fa gor ñu baax xam nga Mali moom dëkki gor la macha allah ñu ngi ñaanal képp koo xam ne rek jamono bi itam Covid bi daf la dal. impacté nga wala ku ci feebar ak ku yor beneen jàngoro yal na yàlla wéral la sàmmal ñu nag sunu médecin yi bu baax a baax a baax mën ngeen a woote ci émission bi joxe seen xalaat muy 88 628. 22 22 88 628 04 05 bu ñu waxee consommer local am nañu yaakaar ne bawul benn secteur boo xam ne rek yaa ngi ci biir Sénégal te li ngay def di sénégalais nga fas yéene ko fii liggéeyee ba pare itam exploité ko fii Saloum Ndiaye nu ngi koy nuyu bu baax a baax monsieur Ndiaye di kontaan lool ndax yow itam waa ministère de l'artisanat ñoo la fi yebal rawatina nag sunu ministre noonu laa ko tuddee mooy ministre ñëpp nag coow lay bare rek. jërëjëf Eva maa ngi leen di nuyu di leen fay di nuyu suma xarit Ndoye Bane. dëgg la di associé wu ci kaddu yu rafet yi ngeen fi wax di ñaanal yàlla ñi nga xam ni génn nañu àdduna yàlla xare leen aljana ñi nga xam ni tamit mbas mi tëral na leen yal na leen yàlla may wér. ba ñu mun a dellu ci seeni activité di nuyu aussi sama mbokku artisan yi. ndax ñoo ma fi toogal ñoo tax ma egsi fi tey. dëgg la. muy chambre des métiers yi muy organisation professionnelle yi. ak bépp filière boo xam ni yaa ngi yëngu ci li tax ñu daje fi tey muy consommer local. jërëjëf Ndiaye chambre des métiers yooyu nga tudd bu ñu dee wax chambre des métiers fan ak fan la am ci biir Sénégal ndax ku mel ni awa day foog ne Ndakaaru rek la am. waaw chambre des métiers yi mun nañu wax ni démembrement état la parce que ay chambre consulaire la ña ko jiite ay artisans ya yoo xam ni. dañ leen di tànn ñooy tànn seen biir fal seen président mu am ci 14 régions yëpp. très bien ñu koy woowee structure d'encadrement. seen mission mooy encadrer organiser ñi nga xam ni ñoo yor activité artisanale ci région bu ne. am nañu aussi répertoire boo xam ni ci yoon ci la artisan yi di mën a répertorier wu. ndax ñu mun a xam bépp gox bépp région bu nekk Sénégal rek. la fay yëngu ci artisan. bu ma la waxoon nga présenté wu ci téléspectateur bi toog jàkkaarloog yow.
waaw Saloum Ndiaye coordonnateur projet mobilier national et conseiller technique du ministre de l'artisanat. Mobilier national nag bu ñu ko waxee dogal bu président jëloon la en 2015 ne nañu yeesalaat projet mobilier national pour jàppale entreprise artisanale yi ñu mun a egg ci commande état moo xam mobilier de bureau la wala mobilier d'appartement bi nga xam ni menuisier yi ñoo koy defar moo tax souvent ñoom lañ ciy gën a dégg ñoom lañ ciy gën a tudd waaye ak commande publique gu artisanat yi yemul rek ci filière bois ñun bi ñu commencé dañ ci xayma ñeenti filière yoo xam ni la ñuy def nguur gi soxla na ko lu bari ci ay besoin am ñeenti filière yi ban ak ban filière bois moo yor lépp lu jëm ci mobilier de bureau et d'appartement mobilier de bureau mooy sunu bureau yi ñu yor yëpp président dafa jëloon ci ndogalam ne au moins ci tàmbali bi nañ ci commencé jox leen ci 15%. ñu teg ci aussi filière textile ak confection tenue militaire yi ak tenue civile yi tey boo xoolee par exemple 4 avril bi passé lépp loo xam ni tenue la bu militaire yi sol fii lañ ko ñawee ñu bari xamuñu loolu nag waaw li nga xam ni daal sunu artisan yi amaguñu expertise u ñaw ko muy tenue de combat yi lu ci ëpp moom la ñuy jéggaani tenue de combat pour le moment. pour le moment moom la ñuy jéggaane ñetteelu filière bi ci topp mooy filière cuirs et peaux. cuirs et peaux waaw noonu la filière bi tudd. bottes militaires yi ci lañ bokk. matériel de cavalerie bi nga xam ni moom la gendarme yeeg armée yi di yor étui yi ak baudrier yeeg yëpp yooyu sunu artisan yi vraiment am na ci lu bëri loo xam ni ñoom ñoo koy fournir état. ñeenteelu filière bi mooy construction métallique. boo xoolee sunu mbokku agriculteurs yi. waaw li ñuy jëfandikoo lu ci bëri sunu artisans yi ñoo koy liggéey. xam naa ni waa Pire bi toog du am na lu mu ci xam. bu baax muy matériel yu jiwu bi. bu ñu jiwee ba pare ba récolter. tout ce qui est matériel bi ñuy utiliser pour transformer jiwu ji. yooyu yëpp aussi muy moulin yi sunu artisans yi xarañ nañ ci loolu te ñu ngi ciy liggéey lu am solo. waaw très bien Ndoye Bane boo gisee sànq ma daal di tooñ rek ne ministre de l'artisanat moom na xam ne mooy ministre yu ñëpp ndax secteur bi mu nekk secteur bu yaatu la te fépp la laal. effectivement man damay rebondir ci filière yi mu wax noonu filière bois bi mu wax noonu mobilier de bureau yi. consommé local. ñu gis ne 2015 bi ñu koy wax 2015 président defoon na décret. wax ka ni daal ngeen liggéey ak ñi nga xam ne ñoom ñoo di ñiy liggéey ci ce secteur boobu. jamono jooju. benn entreprise moo amoon te suñu xoolee fi mu nii yéen a ngi ci lu tolloog 48 entreprises ngeen séddale leen presque lu tolloog ci 1 milliard et demi mbir moom nu mu demee waaw parce que bi ñu ñëwee ñun dañu Bane dugg na ci filière bois waaw dugg na ci filière bois sant Ndiaye ma bàyyi la kàddu gi waaw filière bois bi ñu ñëwee moom laay wax ni bu ñu waxee mobilier national souvent dañu foog ni filière bois rek la concerné ndax li ëpp ci commande bi aussi li ci gën a fës ñoom ñoo koy liggéey te xam nga comme état dafa am nu muy doxee dafa am direction boo xam ni mi ngi bokk ci ministère des finances moom mooy toppatoo lépp lu jëm ci commande état muy direction du matériel et du transit administratif DMTA ñooñu bu tey administration soxla matériel ñoom lay bind ñu mettre ko à disposition donc ñoom ñooy commandé pour état ñun nag en 2015 bi ñu defaree projet mobilier national bi kooku la ñu njëkk a lëkkalool ndax mënu la dem sans ñun te ñun it mënuñu dem sans moom ci directive yi président joxe man maay accompagner artisans yi mais moom mooy jënd donc ci liggéey boobu ci la ñu vraiment xool li nga xam ni moo doon obstacle wala contrainte yi tere artisans yi mën a dugg ci marché public bi ci njëkk mooy problème mu autofinancement bi parce que comme ni ñu ko waxee l'État paye après service donc pour nga gis fi artisan bu mën a autofinancer marché bu mag te état du joxe marché bu ndaw. léeg-léeg ma dégg ñu ne fay ma day yéex sax tuuti. waaw mën na yéex amul doole doo ma liggéey ak ñoom de. waaw mais loolu jot nañ ci liggéey parce que projet mobilier national lépp lu jëm ci commande publique ministère des finances daf ñu jagleel compte de dépôt. d'accord boo xam ni boo livré
ñu fay la nga jël sa chèque dem ministère des finances ñu fay la ñu netti déet na waaye ni commande yu mag yi bu ko artisan yi gagné te mënuñu ko liggéey ci benn coup ñu defal leen ay facilité bi mooy tey boo gagné 50 bureaux yoo war a defar sa doole mayu la nga liggéey 50 bureaux yëpp ba mu pare nga doog ko joxe may na la nga liggéey ñaari bureau yóbbu ñu fay la ñaari bureau yi nga am loo eggalee liggéey bi ci des. loo taxawee. waaw loo taxawee loolu je crois que artisan yi rek lañ ko defal. d'accord. beneen bi ci tegu mooy aussi may nañ leen ñu mën a regrouper wu le temps d'un marché. am nañ ci expérience yu bari parce que dañu xooloon ni ñi fi mën a exécuter marché wu 50 wala 100 millions néew na lool ci sunu artisan yu bari yi. te ñi mu gën a concerné mooy ñi gën a ndaw. ñu ne leen code bi dàqul ngeen dajaloo. du tere ku nekk yor sa entreprise bu ndaw mais bu marché jotee wala liggéey jot ngeen dajaloo yéen ci seen bopp ngeen postuler ci marché bi moo xam 40 ngeen moo xam 50 ngeen noo leen toll seen kuréel bi boo leen postuler gagné ko séddoo ko pàcc par pàcc kii defar bunt kii defar palanteer kii defar nangam. livre ñu fay leen. fekk ñëpp daan ci mën a jàpp. fekk ñëpp daan ci mën a jàpp. kii bu indee fukk kii indi téeméer kii indi lu mu am rek. ñu jël ci organisation professionnelle bu mel ni ORP Bois organisation régionale des professionnels du bois. D'accord. Expérience boobu ñoom laa ko njëkk a defal en 2016. ma ne leen organisation mënul gagner marché ndax moom défendre ay intérêt wu kuréel bi mu membre kuréel bi ko ëmb la. boo leen bëggee gagner marché da ngeen di regrouper wu en GIE wala en coopérative. parce que moom la yoon permettre mu mun a gagner marché. biñ ko defee ñu encadré leen ñu créer lu ñuy wax SGA Société Générale des Artisans. Dès la première année ñu gagné à peu près 39 millions. boo xam ni ci marché DMTA lañ ko gagné. muy armoire yu ñu waroon a livrer. macha allah liggéey bi rafet lool ba 2015 ba léegi ñi ngi ak seen kuréel boobu di ci fonctionner di gagné ay marché DMTA ba léegi. beneen bi ci topp mooy filière posé cuir bi may wax boobu aussi dañ leen defar ay formation dama jël artisan yi nekk Médina ñii Diourbel lañ cosaanoo ñii Mexe lañ cosaanoo regroupé wu ci capital bi li liggéey mais boo xoolee lu ci bi projet mobilier national ñëwee man leen léegi nag boo leen bëggee gagné ci marché état il faut ngeen liggéey lu état di soxla donc ci loolu la ñu waxtaan yooyu la ñu tàmbali ba ñu former leen ci naka la ñu defaree ay bottes militaires ak ay étui ak ay baudrier keroog bi ñu yóbboo échantillon yi gendarmerie nationale gendarme yi dañu ne qualité bii sénégalais yi defar moo gën a baax bi ñuy jéggaani. comme quoi bu ñu buuxee artisan yi rek dinañu mën a dem. léegi bi formation boobu jeexee ñu boole leen ak intendant wu gendarmerie kooku waxtaan ak ñoom ba ci am na ci xale yoo xam ni ba fi may wax ak yow nii ñi ngi gagné ba léegi ay marché wu état. est-ce que amul ci ñoo xam ñi ngi ci intendance yi di liggéey est-ce que amuñu gendarmerie jël ak ñu police jël dugal leen seen atelier. boobu nag day nekk xanaa pour former leen en même temps xamaguma ko li ma xam daal mooy. waaw couture. waaw filière textile moom. intendance am nañu seen unité de production. te fa la doon teg loxo. waaw yu liggéey lu bëri. mais ci cuir nag dese na maa wóor. très bien mais daal li ma xam mooy am na ci. artisan yi bokkoon cordonnier yi bokkoon ci formation bi ma joxe woon. ñenn ñi sax ñi ngi dëkk ba Thiès. am na ci xale bu xarañ boo xam ni tey vraiment li muy gagné ci marché wu ENEWA macha allah. mi ngi may dogg maa ngi koy remercier. man dañuy féliciter artisan sénégalais yi ndax itam bi mbas mi soog a ñëw ñun demoon nañ ñi mel ni Eva dañ naan woy tey ñu xam fan la ñuy jëlee ay masque xamuñu woon naka la ñuy defaree masque norme yi xamuñu ko mais gis nañ ne itam ci bi ñu gëstoo liggéeyloo ngeen artisan yi bu baax a baax. masque bu doon manqué tey wala ñu ne duñ ñu indil yenn xeetu masque yi am nañu chance am ñoo xam ne vraiment seen liggéey ci masque yi jaar na yoon ànd nag norme yi war te seen loxo nga ca. waaw loolu bi mbas mi commencé dafa am benn jour ma am waxtaan ak kilifa gi fekk ma xooloon lu xew feneen waxtaan ci kilifa gi ba ñu ne ñi ñu gis dëkk yi ñu jot a gis
ñu mën a faire face ci mbas mi xam nga nu ñu koy waxee. ci Covid 19 ci Covid 19 bi mbas mi moom noonu la. mooy ñi nga xam ni. am nañu kàttanu ci seen biir dëkk. indi ay réponses ci feebar bi. ndax boobu fekk na yëf yi bett ñëpp mu mel ni lu ñuy woowee sauve qui peut. C'est vrai. ku ci nekk yaa nga xalaat nan nga ciy génnee donc ba benn bés ñuy waxtaan ak kilifa gi ma ne ko mais pourtant masque barrière yi ñuy wax te yenn dëkk yi commencé di ci gëstu di ko jox seen couturier yi ñuy liggéey defar masque couturier boo ko mënul foog naa jarul ngay continuer liggéey war nañu mun a réfléchir naka la ñu mun a tege benn dispositif boo xam ni day accompagner artisans yi ñu defar ay masque barrière ci waxtaan yooyu mu vraiment jox ñu ci ndigal nañu dem xool loolu bi ma koy njëkk a def dama jël ay benn artisan defar lu leen masque xool normes yi nga xam ni moom la AFNOR association française de normalisation doon def boobu Sénégal commencé guñu sax am processus su normalisation masque fii ñu defar ko ma jël ko yóbbu ko ministère de la santé bi ñu demee ñoom ñu xool ko ne du masque chirurgicaux du masque médicaux mais mën na doon masque barrière pour population pour protéger population bi noonu la idée bi jógee biñ ci paree it ñu lëkkaloo ak association sénégalaise de normalisation ñoom commencé woon nañ ci déjà xalaat bi ñu demee ba waxtaan ak ñoom ñu teg processus bi ci choix wu textile bi parce que li nga xam ni day faj ci yoon dafa war a faj dëgg la am na noo koy defee mu jural la jàngoro te muy dëgg waaw donc ñoom ñu stabiliser matière bi polycoton 80% coton 20% polyester wala 100% coton mooy tissu bi nga xam ni taamu nañ ko ci masque à pli mooy bi ma yor nii parce que bëri na ci ay xeetu masque lavable et réutilisable. lavable et réutilisable loolu mooy avantage bi. dëgg la beneen avantage bi ci topp li tax ñu jël masque à pli bi. moo gën a neex a defar moo gën a gaaw a defar. masque à pli. masque à pli bi. contrairement ak masque bi ñuy woowee bec de canard. mooy bi nga xam ne day mel ni formé wu waaw te léeg-léeg mu aplatir bakkan bi sax. tout à fait. beneen bi nañ ko aussi jox njaayee ni wax buy tàppal bakkan rek na dem ci ñoom. non mën nañ koo bàyyi ak jóobee ni rek. léegi masque barrière masque bec de canard boobu ñuy wax. fil bi ci digg bi aussi am na expert yu wax ni comme ñaw la xëy na jàngoro ji mën na fa jaar donc ñu ne bii moo gën a avantage ñu stabiliser ko. biñ ko stabiliser kilifa monsieur le ministre Dame Diop ne nañu lancer opération fabrication 1 million de masques. d'accord ci la ñu commencé biñ ci commencé ñu am ay daje yu bëri yu ñu def ak filière cuir filière textile bi association yu mag yi ngay dégg Sénégal yëpp. ñu indi leen réunion ministère waxtaan ak ñoom ci lu ñu bëgg ba ñoom ci ak ñoom la ñu stabiliser même prix d'achat bi ñu ne dañ koy jëndee ci ñoom 400 francs le masque alors que coût de production réel bi weesuwul 225 francs mais boobu ñun double objectif lañ ci gis. liggéey loo leen. ñaar ñu liggéey loo leen ci période mbas nga xam ni activité yëpp taxaw na. dëgg la ñu am lu ñu dugal seen gafa. ñaareel bi au moins ñu am masque barrière yoo xam ni dinañ ko mettre à disposition corps administration bi nga xam ni mënuñoo bañ a liggéey te seen liggéey da leen di exposer fu ñu mën a jëlee jàngoro ji. ndax boobu fekk na aussi président de la république jël yenn mesures ba nga xam ni. administration bi presque au ralenti lay daw mais daf ci am
liggéey ba mu commencé journée de l'artisanat bi ñu fa defoon le 22 décembre 2014 ci le président jël ay décisions yu mag may leen une enveloppe financière pour ñu jënd ci équipement ñu ne déet na waay ay projets yu ñu defaroon pour secteur artisanat PSE bi validé ko ministre bi yoroon wàllu artisanat bi ne projet pilote bi Ngaye Mékhé lañ koy defee muy site d'exposition et de commercialisation artisanale bi ñu fa tabax keroog Assane mi ngi koy expliquer mais am na yu bëri dugg ci boo gisee problème yooyu yëpp am Ngaye dama jàpp ni quelque part manque de concertation la parce que ñun bi ñu président waxee ni 150 millions yi nañ ko jox Ngaye pour ñu jënd ci équipement man ci sama bopp maa waxtaan ak ay experts ne leen technologie moderne la ñu bëgg pour jàppale waa Ngaye ci defar dàll ndax gis nañ defar dàll ak saak ni ñu xarañe dañu bëgg ngeen ñu liggéey ci yan machine ak équipement moo gën a adapté pour que ñu mun ko yóbbu Ngaye mu am plus-value parce que man toujours damay wax booy defal nit ki donc bul ko defal li mu am ba pare amalu ko njëriñ mais li nga xam ni mënagu koo am wala dooleem amu ko loolu ñu def biñ ñu joxee liste équipement yi man ci sama bopp maa ànd ak président chambre de métier bu Thiès ñu dem ci maison de l'outil ba regroupé daanaka représentativité artisan Mékhé yëpp ma présenté leen liste équipement yi bu ci nekk lan mooy fonctionnalité ne leen ngeen tànn li ñu leen di jëndal ñoom Assane Kassek ñoom ñëpp ñu ngi fa woon ñu tànn daanaka li ñu tànnoon yëpp loolu la ministère jënd jébbal leen ko sauf que boobu dafa fekk ñoom réglé guñu problème mu unité de production surtout unité de production bi parce que boobu maire bi joxagu leen ko woon man leen léegi comme machine yi ñëw nag xëy na mun ngeen a accélérer maire bi jox leen ko loolu moo indi enveloppe 150 millions yi comme amuñu woon fu ñu ko def bañ koy wàccee ñu wàccee ko ci site d'exposition et de commercialisation artisanale bi mais foofu du unité de production parce que expérience bi ñu ci am mooy da ngay dugg ci place u artisan bi moom dong moo nekk au début et à la fin du processus te liggéey produire dàll wala produire objet dafa bëri ay métier ak ay expertise yu ko la c'est une chaîne de production tout à fait. donc artisan bi mooy concevoiral boppam dàll bi defaral ko boppam jaayal ko boppam te aujourd'hui commercialisation am na fu mu toll foo xam ni la ngay jënd soxlawoo sax xam ko defar boo xoolee adduna bi yëpp pratiquement noonu lay doxee léegi ñu ne léegi dañuy créer site boo xam ni lépp lu gën a baax ci Mékhé ndax mënuñu wër fépp la ñuy jël dugal ko ci site boobu su ko defee ñoom ñi nga xam ni gestion autonome lay doon artisan yi ak représentant état ñoo koy joxe lu ñu fa dugal mu doon excellence buñ ko jaayee la ca producteur bi moom ñu jox ko mais site boobu ànd ak aire de repos ànd ak fu xale yi di foowee ànd ak restaurant ànd ak zone multiservice lu tax ñu defoon loolu ci national bi la nekk te axe bu nit ñi di utiliser la ndax ñi jëm Ndar ñi jëm Louga ñi jëm Kébémer yëpp fa la ñuy jaar ñu ne dañ koy def bërëb boo xam ni képp kuy tukkeeti da nga naan bàyyil bu ma yeggee ba Sekaawu Mékhé ma ndékki wala bu ma yeggee ba Sekaawu Mékhé ma reer wala bu ma yeggee jënd fa dara te jënd fa dara même sur le plan architectural on a beaucoup travaillé pour que ki nga xam ne sax day ñëw pour jënd lu mu lekk balaa muy jaar fi muy jëndee li mu lekk il faut que mu traverser exposition artisanale bi vitrine bi ndax mën na ko jox xelu mu jënd continuer bi ñu defee loolu ba continuer 2015 UAM sollicité benn financement auprès du COSEC COSEC accordé leen ko ci chambre de métiers yi la jaar d'après correspondance yi ñu am ak conseil départemental bu Tivaouane ñun ministère de tutelle bi ñu yëgee financement boobu mooy bi mu amee problème ñun ci lañ ko yëg te bi mu egsee sama ci man tamit dama cee teey ñoom luñ la wax ñoom 45 millions lañ jot 5 millions yi lañ xamul fu mu ne waaw ñoom nee nañ 50 millions lañ leen la leen COSEC attribué
te 45 millions équipement la ñu jot dugg ci matériel. dugg ci matériel 5 millions bi ci des dañ ne woon dañ koy ber pour fonds de roulement xaw ma formation pour jënd accessoire. pour jënd ci accessoire. waaw voilà 5 millions yooyu lañ jotul bi ñu njëkkee ñëw ministère ci problème boobu ministre bi woo leen. loolu mujj nañ ko yóbbu ci yoon defe na. waaw fi mu toll nii ñu ngi ci yoon mais bërkaati démb. waaw conseiller wu maire bi ñëw na seet si ma. d'accord ne ma comme yow ngaay nga bokk dañu bëggoon ngeen wax ci. waaw ba mu bañ a jël yenn tournure man leen njaboot la. mën naa am mën naa nekk. dinañ ci waxtaan te démb rek jot naa ci waxtaan ak kilifa gi. ba dinañ xool nu ñu mun a arrondir angle yi. parce que ñoom ñëpp ñoo bokk secteur bi. te yooyu. kon 5 millions yi daal la ñuy wër te xamuñu fu mu ne. 5 millions yi. da nga bëgg a xam 5 millions yi demandé fu mu réer ci région de Thiès bi wala département Tivaouane la réer. sunu yoon newu ci. mais taxawul Pire moom. 5 millions yi moom néewul Pire moom. waaw 5 millions yi newul Dakar aussi. waaw jeex na waaw 5 millions yi daal diggante Ngaye ak Tivaouane la ne. waaw 5 millions yi daal duggul Dakar. waaw newul ministère. waaw léegi ñu jeex nag ba xool fu mu mais ne nag rek lii nga expliqué nii centre boobu. boobu ba léegi ma nga tëjee. waaw donc la ngeen fa def dafa mel ni tey jii buy su tojul du am njariñ. defar ngeen ko tëj ko ma nga fa matériel ba day yàqu bâtiment bi day commencé yàqu. man dem naa fa gis naa ko defar nañ ko mu rafet mais fi mu nii amagul njariñ. bu soobee yàlla dinañ ci. nee nañ dafa am rek yu fa manqué. waaw mbas mi sax moo xaw a. yéexal yëf yi mais presque équipé nañ ko à hauteur de 90%. boo xoolee ci biir projet architectural bi. dañ ci defoon benn salle 200 mètres carrés. une salle polyvalente. boo xam ni dina mën a accueillir mariage. dina mën a pour rek yokk taux de fréquentation boobu. salle boobu table yi ak chaises yi dong moo ci manqué. sonorisation bi jënd nañ ko. mi ngi au niveau lépp loolu dong moo ci manqué. te fi mu toll nii ñu ngi ci commande. suñu ñëwee nag toj affaire yi. conseil local. ñetti fa 2 semaines yi nii ñu ngi ciy waxtaan ñoo ngi ci 3e semaine bi. est-ce que ministère bi mi ngi def communication ba ca war pour waxtaan ak sénégalais yi. parce que dama gis ni comme le conseil local programme la politique la boo xam ni boo xam président bi wala ministre bi ko dénk wala ñi nga xam ñoo nekk ci secteur bi. ñoo ko war a am benn programme boo xam dañ ni lii la ñuy def pour que sénégalais yi mën a conseil local soo demee Côte d'Ivoire soo falee nii Nigéria seen chaîne boobu ñu naan Nollywood. seen théâtre yooyu ñuy def ñiy jouer théâtre bi yëpp da ngay xool dañuy soloo seen yëf la ñuy sol seen i yére tailleur la ñuy sol maanaam la ñuy lekk seen lekku dëkk la consommé local la ñuy def la ñuy promouvoir 200% ci seenu théâtre yooyu est-ce que ministère bi wala direction bi mi ngi xalaat def politique boobu liggéey ak ñi nga xam ne ñoom saaneex ñiy defar théâtre yi dem ci waa ñoom Soleil Levant wax leen ni leen ñun dañoo am programme nangam ba seen théâtre nangam bi ngeen di bëgg a def dañuy bëgg li ngeen di sol ñun ñoo leen koy jox li ngeen di lekk ñi ngi leen ngeen koy jox milliers yi ngeen di jouer affaire yi mën nañ koy jox pour gën a mën a promouvoir li nga xam ne moom moo di consommer local est-ce que yéen xalaat loolu balaa ma koy jox kàddu gi sax Ndiaye Saloum kontaan nañu damay yokk ne loolu ngay wax noonu ba ci série yi tamit dañ ciy kontaan parce que bu jëkkaan pour que ñu toog ñun jàkkaarloog télé bi figé wu ci dafa doon fekk mu nekk ay production extérieure waaye léegi vraiment ñu ngi produire moo tax léeg-léeg bu ma déggee yenn wax yi mu nekk ci damay ne nanu gën a defar rek waaye Eva waaw ñu ngi produire mais su dee produire ba pare di sol yére yi tubaab di sol yére yi jàmbur li ñuy sol moomuñu ko ni ñuy communiquer du suñu communication dafa am ñuy communiquer ci yére di communiquer ci leneen maanaam série yi neex na et tout mais maanaam jaayuñu Sénégal pour nga jaay Sénégal il faut ngay wax li waa Sénégal di làkk nga koy wax Sénégalais yëpp di xam li ngay wax parce que ñu ci bari su kenn mënu cee wax wolof ba mu jeex te waxoo ci français beneen booy ni ñuy soloo dafa mel dañu am complexe sol li nga xam ne moom la ñuy defaree ci réew mi dañu am problème mu lekk ci lekk yi ay kebab ay hamburger ay merguez ay nu mu dootati maanaam ay lekk tubaab yooyu la ñuy promouvoir ci restaurant yi même seen tur yi sax tur yeneen dëkk la donc yooyu noonu est-ce que doo leen jël seen xaalis bari def ko ci série yi mu sant leen ne xam nga naan ko la abali bët fa la neex ngay xool jox leen xaalis ba pare ni leen xool leen fii li leen sant mooy consommer local soo xoolee léegi suñu artistes yi tourné nañu di defar ay clip ak ay way yoo xam ni soo ko seetaanee sa xel day dem ci Nigéria lu tax donc ñoom ñi ngi gis nañu xam naa ni nu mu nga xool suñu rappeurs yi yére yi américain la ñu sol américain bi su nekkee Amérique gis benn rappeur sénégalais bu sol yére américain du ko yeggale. foofu Ndoye Bane est-ce que ñëpp la du ñëpp. parce que xaw ma ndax damay tudd turam déet mais damay gis par exemple Daara J
ak ñeneen ak ñeneen. am na woy bu ma neex Sénégal sunu réew. non c'est et da nga koy xool gis ci karapit yi. gis ci yeneen ak yeneen ñoom ñëpp ñu ngi góorgóorlu soo ci limbee benn wala ñaar faire dafa am. mi ngi ñëw nag Ndoye Bane. mais na xoolal soo ñëwee ci rappeurs yi soo nee daara ji limaat kenn doo limaat keneen. c'est que il faut ñu fier DJ Awadi s'il te parle il te parle africain. mais maintenant mënoo ma ci limeer juróomi nit yu mel noonu les rappeurs sénégalais soo leen laajee référence du jël ku nekk Sénégal. le politicien sénégalais soo leen laajee référence du jël ku nekk Sénégal lu tax loolu le musicien sénégalais soo ko laajee référence du jël ku nekk Sénégal le politicien sénégalais soo ko laajee référence du jël ku nekk Sénégal te y a beaucoup de références dans ce pays. pourquoi ñu xool feneen. lan ngay def buñ la nee na Afrique yëpp booloo. non balaa Afrique booloo ñun ñu booloo ba pare. waaw mais kenn du la ko bañal. c'est que li ngay wax nangu naa ko dégg. kenn du la ko bañal mais boo xoolee def nañ ci ay jéego yu bari nag. man dama koy joxe ci sama man expatrié laa woon. souvent li ma daan reproché ñu bëri. da nga daan ñëw village artisanal benn vacances jënd fa les mêmes produits. waaw boo ñëwee benn yoon ñëwaat ñaari yoon ñëw ñetti yoon dootoo ñëwati. village artisanal tam am nañu problème de. waaw depuis que ngeen ñu tabax fa nag tali bi. mi ngi nelaw tuuti di def plap yàlla bu mu gën a tëdd. non du gën a tëdd. incha allah il faut revoir les choses. mais boo xoolee léegi. made in Sénégal amatul tabu. solu Sénégal amatul fu mu munul dugg. bu njëkk pour nga gis ci administration sénégalaise sax. nit ku sol yëre ëlëf dem liggéeyi c'est tout un problème. léegi dafa architecturé. léegi ñu ñëw ba presque ajjuma boo xoolee nit ñi ñëpp yëre olof la ñu sol. ñu neeti déet na waaye yeneen jour de semaine yi sax. c'est vrai nit ñi di jël. c'est vrai donc évolution boobu am na. seulement changer culture ak changer mentalité moo gaawul. te loolu yëre tubaab dafa yàgg ci ñun. ça c'est depuis la période coloniale. da nga daan nekk xale sax am complexe su sol caaya wala leneen léegi loolu dañ na. waaw gars yi ñu ngi ciy def ay jéego yu def ci am solo ceinture der bu baax. waaw ñaareel ba. waaw ñu bëree ngi sol ay costume fii. nit ñi foog ni dañ ko jënde bitim réew te fii lañ ko defaree. tey rek man costume ba ci dàll yëpp dama ko bëggoon sol mais nit a ma ci dindi te pourtant fii lañ ko defaree. mais jigéen ñi par exemple ñu bëri ñu ci daan sol tailleur Ndoye Bane ma yokkal la. xaw ma ndax âge bi la wala mais gis nga ne tailleur yi léegi dañ ko rax. ak suñu ay création di def ay création ak yooyu xam nga loolu changer mentalité ak changer culture moo yombul. mais jéego yi ñu ciy def parce que nit ki am bu te loolu ñoo ngi koy ndokkale suñu artisans yi aussi. def nañ beaucoup d'efforts ci créativité. ci stylisme. boo ñëwoon keroog ci salon bi may joxe toujours référence di nga ko ci gis. la majeure partie c'était leur première expérience pour ñu exposer sax salon yi demee noonu. et ils sont mondialement reconnus. Il y a 3 ans et maa ngi ci profiter di saluer encore remercier aussi première dame. Il y a 3 ans bi muy def dîner des dames dafa ñu interpeller ne dafa bëgg ñu defal ko une exposition en marge dîner bi muy def mais keroog bi ñu fa ñëwee amul bagage boo xam ne rek ñun delloo siwaat nañ ko et il y avait 7 premières dames yu nekk fii Afrique benn dame bu ñëwul woon daf ko seetaan télé woo ko pour ñu jëlal ko ci bagage yi indil ko li may wax nii c'est avéré waaw sañu ma cee il y a juste 3 ans waaw il y a juste 3 ans parce que daf ñu woo nañu dafa bëgg ñu fësal made in Sénégal keroog lu ne la yóbbu nañ ko biñ ko yóbboo tamit nit ñi am ci satisfaction ba boobu ba léegi chaque année daf ñuy woowaat pour ñu def ko promotion bi foofu lañ ci gën a sukkandiku la deuxième chose ba ci këram bugguma wax tur bi mu doon publicité mais ay styliste fii bi loolu weesoo ci la ñu woo créateur yi ngi créé créateur yi defar ñu ko te kooku tey dafay liggéey ak Louboutin c'est vrai day liggéey ak Louboutin di liggéey ak Cartier di liggéey ak yeneen marque yu mag yi. mais xam nga sax tudd leen parfois daf ci baax. je veux dire ay da ngay xool Momo le Bottier defe naa Momo le Bottier moo defar lii ay xale yu ndaw la ñu mais très phasé. moom moo defar marakis bi ma sol. gis nga il est bon de le dire dafa baax. keroog président presque toog na lu mat 7 minutes. ci standu Momo le Bottier. gis nga lii di xool daal li muy boo ko yëkkati kooku du la defaral dallu tubaab moins de 200 000. atelier 221. atelier 221. qui réunit pas mal de créateurs. ñoom it benn réseau de créateurs. beau travail belle finition. ñoom ñu koy defar boo demee ci yenn bureau yi léegi. man bés bu nekk kilifa woo ma. ne ma dama bëgg nga boole ma ak menuisier bu baax mu defaral ma bureau bu baax. c'est vrai.
donc mentalité yi mi ngi commencé changer tuuti. beneen affaire bi ñu ci am mooy souvent réglementation daf ñu xaw a tënk. je donne l'exemple des sphères ministérielles ñu ci bëri dañ ñu koy reprocher naan wéy lu tax sphère bi équipé wuñ ko ak kii mais bu fekkee ni ci tibu marché bi ñu joxe nit ki gagné di tabaxal boppam dafa gagné marché bi loo bi yëpp. lépp effectivement. pour après yow nga xeex ba artisan yi defar mobilier fu fay dugg juridiquement du yomb te moom jaaykat la. mais nit ñi xamee wuñ ko noonu nag. buy seet waaw looloo tax di ko wax des fois mu baax. xamee wuñu ko ni xam nga ni. waaw yooyu ni keneen moo gagné marché bi. tabax yëpp jox état bi. waaw mu nga sénégalais lay doon lépp moo ko fa def. mu gagné marché bi tabax moom seetul lu promouvoir. bu ko neexee mu bañ a seet lu promouvoir consommer local wala déet day seet lu gën a yomb en terme de rentabilité ci moom. te ñëpp xam nañ ni dem jënd des milliers de bureaux bitim réew. indi ko. moo gën a yomb ci moom. que mu jox ko artisan yi fii. donc yooyu yëpp loo xam ni la avec l'évolution dina dem. mais est-ce que am na link entre ministère de la culture et de l'artisanat est-ce que warul woon a nekk benn que ñu koy partager parce que tey jii culture ak artisanat mu kenn mënul dem bàyyi sa morom. est-ce que yéen a ngi liggéey ensemble parce que tey jii ni ma ko mën a wax tey jii nit ñi su Youssou Ndour solee dara. nit ñi dañ koy jéem a xool kii. li mu sol fu mu ko jëlee ñu dem ñawi lu mel noonu. moom mi nga tudd toujours ak groupe am gis nga ne ay yére wolof sax. dañuy gën a promouvoir xam nga. mais Mexe keroog Assane Kassé wax na. waaw ba fa Youssou Ndour ñëwee yëkkati dàll bi wax. waaw ñoom gis nañ retombé yi si saa si. mais est-ce que doo leen kon tëb dem communiquer ji foofu soo ñëwee soo jëlee ku mel ni tey jii Sadio Mané. nga def mu war a def benn interview international toog. solal ko dàllu ngaay. solal ko yére yoo xam ne ñoo ko ñëw. tem nga tegal ko ci tengaada. mu xool mu jaay. Sénégal jaay Afrique image boobu dafa am solo. léegi nag ngeen jéem a liggéey foofu ci ñi nga xam ne ay homme public la ñu nga xam ne dañuy génn ci communication loolu tax ma naan souvent est-ce que link am na entre le ministère de la culture et ak ministère artisanat bi pour que ñu mën a gën a mën a def jaay li nga xam ne moom moo di consommer local bi. waaw xam nga artisanat dafa transversal. dafa laal secteur li ngay wax noonu ci culture bu ñu demee ci tourisme même chose la ñuy wax bu ñu demee ci commerce même chose la ñuy wax mais ñun ñëpp ñu ci nekk ñoo ngi liggéey ak ñoom parce que projet mobilier national bi ma lay wax nii mais culture la logé woon avant 2015 depuis 97 la ñu créé le projet mobilier national par décret mais liggéeyam moo doon concevoir ak produire mobilier de bureau yoo xam ni day am connotation culturelle pour l'administration boobu dinañ ci ñëw parce que waaw y a beaucoup de dinañ ci ñëw ci difficulté yi projet mobilier national di rencontrer te démb rek am na lu ma ci kilifa gi wax foog naa saafara mi ngi ci yoon bi ndax président wax na ko ci. alors ku wax artisanat forcément di nga wax formation. ndax yéen a ngi bàyyi xel xale yi ci seen formation. parce que liy waral nit ki liggéey bu jaarul yoon bokk na ci ñàkk formation. léegi saa da ngay gis sunu doom yi dañu xaw a yàkkamti tuuti. te boo yàkkamtee la ñu bëggoon nga def ko doo ko def ni mu waree. waaw xam nga formation bokk ci ñeenti piliers yi nga xam ni bi ñuy jël projet mobilier national moom la ñu identifié woon nit ci la ñuy sukkandiku pour développer le secteur. les 4F formation formalisation financement ak question foncière. ñeenti F yi am na solo de. waaw ñeenti F yooyu mooy vraiment ñeenti F yi nga xam ni jàpp nañ ni buñ ci liggéeyee secteur bi dina yëngu te loolu moo pousse aussi son excellence le président Macky Sall ba mu boole ci même département formation ak artisanat. mu doon attelage bu. la première ci Sénégal ndax xam na importance bi formation di jouer ci xale yi rawatina ci artisanat boo xoolee sunu entreprise artisanale yi li ci ëpp un mal pour un bien mooy que ni au-delà dimension production bi ñu def mais dañuy jàngal xale yi d'accord ku ci génn école wala ñu dàq la wala amatoo looy def ñu jël la ne xaar nga dem jàngi métier donc fonction wu formatrice boobu ñoom am nañ ko aussi te souvent day impacter sax ci seen rentabilité mooy que ni di nga gis koo xam ni la muy dépenser ci former ay apprentis vraiment amu ko sax ci
financièrement ci activité am. te muy dëgg. te loolu moo réalité la. waaw man suma baay artisan la woon. donc Ah, c'était un ébéniste man xam naa li réalité la parce qu'en général xale yi nga xam ne ci koñ bi yëpp ñu ngi fa defuñu dara. ñoom ñooy obligé di leen former. Waaw. donc loolu aussi rôle bu pilier bu am importance ci ñoom la ba tax na ministère bi daf leen ci jàppale. am nañ pare projet yu bëri yu ñu yor ministère yoo xam ne rek dañ ko orienté ci apprentissage yu xale yi nga xam ne ñi ngi ci atelier yi. atelier traditionnel yi boo xoolee on a une direction de l'apprentissage loolu rek mooy mission am. foofu noonu am na fa benn projet bu ñu woowee projet pour l'employabilité des jeunes par l'apprentissage boobu aussi Banque mondiale dugal ni ci xaalisam. état bi dugal ci xaalisam te loolu rek ñoo ci nekk di jot loolu parce que boo waxee banque mondiale. dugal na ci xaalisam mooy am na ay fonds. am na ay fonds yoo xam ne ñiy gunge xale yooyu war nañ caa jot. c'est un fonds mais ñun dañuy am problème parce que xamuñu. comment faire pour jot ci fonds yooyu nga xam ne. duñu xam parce que loolu ñu ci bari dañu am ñoo xam ne jànguñu. waaw te mën nañ seen liggéey. waaw xam nga ñoo jot ci fonds yooyu léegi il faut ngeen communiquer pour wan leen yoon wi. tout à fait fonds yooyu. ñun souvent bu ñu amee loo xam ne c'est à caractère national. dañ koy jaaral ci chambre des métiers yi. parce que ñoom ñoo présent partout ci Sénégal ci wàllu artisanat projet bi mu jógee cible yi ñu amoon ak ateliers yi ñu choisir yëpp qui sont aujourd'hui autour de 7000 ateliers pour équiper leen former leen. ci Sénégal avec 4 filières yoo xam ni moom la ñu identifié yoon ñoom. bi ñu defee seen étude préalable yooyu yëpp bi ñu koy def dañoo lëkkaloo ak chambre des métiers yi ak organisation professionnelle yi ba identifier cible yooyu ñi ngi ci boo xoolee une partie wu production wu masque yi ñu def sax ci fonds boobu moo ko financé. waaw donc loolu lu am solo ci wàllu formation bi la. beneen bi ci topp aussi équipement yi. parce que du formation rek boo formé nit yi tamit. ci nañ daan jàngalee wala nañ daan produire il y a 30 ans. amul njëriñ ndax formation dafay évoluer technologie dafay évoluer indi ko ci tey. loolu moo tax ci wàllu projet mobilier national ñi ngi liggéey ba am nañ site bi d'ailleurs pour def li ñuy woowee un centre d'usinage. ba nga xam ni képp ku gagner une part de marché. boo amul technologie boo mën a defaree liñ la sant dans les délais. wala amoo personnel bu am capacité wu defar ko dans les délais loolu centre de ressources bu la état bi di tegal la nga dem fa fekk fa jumtukaay yu baax nga liggéey ak say apprenti ak say employé ba jeexal delluwaat dina la permettre yow nga xam ni lii moo xew ci jamono léegi ba boo ko bëggee état mun la ci accompagner comme mënuñu ko defal ci benn entreprise bu nekk ñu def ko une sorte de centre de ressources bu ñu mutualiser avec tout le monde. ok lu am solo la léegi su ñëwee ci village artisanal bu Soumbédioune bi. waaw ñu xam nga ba fi tali ba fa tali ba jaaree ba léegi dafa mel ni dafa xaw a rey seen liggéey. ñoom lan ngeen leen dencal. alors village artisanal. dafa mel ni tase naa fa ak yow barki démb. am nañ ci ñaari mbëbët. kan bu njëkk bi jotoon nañu même proposer leen une délocalisation. ba identifier woon un site. booru monument de la Renaissance. ba tey ci corniche bi. ba tey ci corniche bi la. et c'est très stratégique. parce que biñ koy tànn aussi dañ ne woon visite yi am monument de la Renaissance. dina xëccaale la clientèle vers le nouveau site. yoruñu seen kàddu de waaye loolu ndax lu baax la de. waaw mais dafa mel ni. gënalu leen waaw dafa mel ni gënalu leen wala am nañu d'accord am nañu d'accordul. parce que nii mu bindoo nii wax fa dëgg yàlla xam nañ ni taux de fréquentation bi. demeetul noonu. ndax dafa enclavé. ñun bi ñu ñëwee jot nañ ci waxtaan man mii ci sama bopp. ci ndigalu ministre bi dem naa ba gis mairie de Dakar. parce que am na fa benn parking souterrain. bu ñu prévoir woon pour que bus touristes yu mag yi bu ñëwee mën a dugg ci suuf ñu bañ a am problème mu parking mais problème mu litige bu am contentieux bu am entre ña ko doon defar ak équipe dirigeante ba fa nekkoon moo tax ba léegi ñu nekk ci ay procédures yoo xam ni mënuñu ko ubbi tant que loolu mënul am mais vraiment am nañ ci saytu réhabilité nañ ko nag plusieurs fois
am na ay cases yu bees yu ñu fa defaraat ndax amoon na lakk bu fa nekkoon ak yëpp mais bu ñu bëggee une solution structurante il faut que ñu xool fu gën a fës fu ñu ko mën a def. très bien Ban xanaa di nga ñu dem seetal waa artisanat foofu ca village ba ndax ñoom itam dafay baax lool du ñu wax artisanat te invité wu ñu leen ñoom itam ñu ñëw dem seeti leen joxe seen xalaat ci émission est-ce que xalaat ngeen teg benn école de formation boo xam day yëngu ci wàllum artisanat pour que xale yi nga xam ni seenum njàng bënnul lool en général artisan yi ñu ci bari bon du ñëpp quoi am na ñoo xam ni jàng nañ ba yegg fenn fii dem am na ñoo xam ni dañ koy dondu am na ñoo xam ne seenum njàng dafa soriwul ak seen papa jël leen yóbbu leen ci mbaar meeg ñoom seen est-ce que yéen a ngi xalaat créer benn école de formation boo xam ne day yëngu ci wàllum woowu. am na bu nekk Dakar sax. c'est ñi bokkul ci secteur bi ñu bëri xamuñu ko. parce que souvent loolu laa leen di wax aussi. des fois il faut que ñoom ñuy mën a génn di communiquer ci li ñuy def. parce que nit ñi dañu jàpp ni amul. am na centre CFA bu Delafosse. communication est-ce que du yéen a koy bokk. ñoo koy bokk waaw mais xam nga au niveau de la tutelle mënoo nekk toujours cabinet. c'est vrai waaw c'est des réalités institutionnelles. waaw mais ñu mel noonu nekk ci Ndakaaru. fii Delafosse centre de formation artisanale la tudd CFA Delafosse. bu ñuy fay la. waaw état non doo fay. non c'est comme un établissement public. d'accord waaw te foofu filière artisanale yi rek ñoo fa nekk. kon waajur yi ñuy seetaan ñu bàyyi ci xel. waaw boo demee ca Delafosse boo laajtee. am na centre de formation artisanale xale yi fu ñu koy duggee ku mel ni madame Ndour bëgg na xam. waaw amul niveau booy am c'est-à-dire da ngay dem rek. ñu waaw am na niveau CAP da ngay dem formé wu rek. waaw boo génnee di nga génn ak sa diplôme. am na fa tisserand yi ñi ngi fa. am na filière couture am na filière bois am na. aussi yeneen filière yu bëri yu fa nekk. bu weesoo loolu. centre de formation parce que moom laay wax ni avantage bi ñu am mooy dañu yor ministère de l'emploi de la formation professionnelle et de l'artisanat centre de formation yi ñu am un peu partout au Sénégal boo fa demee ay filière artisanale rek la ñuy jàngale boo fa demee di nga fa fekk menuiserie di nga fa fekk section mécanique auto di nga fa fekk section couture confection di nga fa fekk des fois cordonnerie yooyu yëpp ñi ngi tas ci Sénégal te ay centre de formation la. suñ ñëwee ci bijoutier yi nga xam ne ñoom. balaa ñoo romb d'accord ndoy baan basi ñoom ñoo fi ñëw bërki démb. ñi ngi jooy ci or ba nga xam ne mooy génne Sabodala te mënuñ ci jot. ñi ngi jooy affaire comptoir ñi ngi jooy. te pare askan wi ànd ak ñoom di jooyandoo ak ñoom. parce que jigéen ñi dañoo taamu importé bi que local bi. ba lan ngeen préparé ñi nga xam ne ñoom ñoo di bijoutier yi surtout or ba ca Sabodala nga xam ne da leen di romb di dem. waaw romb di dem boobu foog naa am na ay jéego yu bari yu ñu ci defoon tam. le président de la République le 3 avril 2014 ou 2015. wax na ba ni une part. ci production Sabodala bi. na des Sénégal. une part. mais waaw. part boobu bi mu desee aussi. bijoutiers yi ñëw nañ seet si ñu. mais dañoo bëgg créer ay comptoir de l'or. association nationale des bijoutiers du Sénégal man liggéey naa ci ak ñoom. réseau des bijoutiers du Sénégal Rébisen man liggéey naa ci ak ñoom. mais problème bi ñu am. te il faut que mu am arbitrage juridique. mooy que ni. diggante Sabodala ak ñoom kenn nangu ci gàddu TVA bi. te TVA tamit aussi TVA aussi. ci la état di dund. mais dégg nañ ne gars yi xaw nañu ëpp seen loxo tuuti ñu ngi bàyyi waxu TVA bi. sant yàlla sant yàlla. mais donc TVA mënoo koo laaj ci loo xam ne matière première boo xam ne liggéeyaguñ ko benn matière première boo xam ne defaguñ ci dara ñu bëgg caa def TVA. waaw xam nga yooyu yëpp mooy li may wax nii. te Eva Tra li muy wax mi ngi dalal sama xel. waxtaan la rek wax nañ ko fi parce que kii bàyyi itam moom day bëgg buy bàyyi. mu bàyyi ci ni mu gën a oyofe ci moom. kii jëli dafa bëgg buy jël mu jël ci ni mu gën a oyofe ci moom. dégg nañ ne daal côté boobu am na bàyyi. ba ñu ngi négocier. voilà donc jamonoy négociation lu ñu nekk. même association bi ma lay wax. créé nañ ñun accompagner nañ leen ba ñu ubbi seen premier comptoir de l'or au Sénégal. très bien mu nekk fii village ANBS. association nationale des bijoutiers du Sénégal. tëgg table nag association tëgg table état xam na. tëgg table. ñooñu jaxal ma leen. yooyu la fi dama bëgg a laaj rek parce que xam nga daa am yu état am yo dama bëgg a xam rek. waaw c'est que benn difficulté bi man bés bu nekk dama koy wax artisan itam aussi am na ñu ma koy reprocher ñu bari ci ñoom mais état mënul wax ak ñëpp. dëgg la. d'où la nécessité
que ñu créer ay fédération forte. dëgg la ku nekk mais bu fekkee ni damay bokk association nangam suba ma xëy mero ak président bi gedd créer sama bos keneen tam nga dem ak kooku ba ci yàgg mu gedd créer bosam y a une multiplication des organisations et des associations te boo wootee koo ci woowul mu mer te état mënul woo ñëpp on a 120 corps de métier corps de métier bu nekk y a au bas mot 200 associations yu ci nekk ñooñu ñëpp état mënu leen xam donc laaj na par filière au moins ñu regrouper en fédération forte pour que état bi am moins d'interlocuteurs waaw loolu lu ci am solo la am na ci solo topp koy wax Saloum Ndiaye bu ko defee waxtu bi daanaka xoj nañu ba noppi bu ma la doon wax naka nga gisee artisanat ci Sénégal lan ngay daanale li may wax ci artisanat aucun pays au monde ne peut se amul benn dëkk bu mun a développer wu te doo sukkandiku sa artisanat local développement de l'artisanat de manière générale France boo fa demee dañ naan le premier employeur c'est l'artisanat tey Sénégal mënuloo dugg kër te doo fa gis au moins benn artisan donc ils ont un poids économique bu am solo ci àdduna bi fi mu toll nii ñoo ngi liggéey pour def recensement bi parce que problème mu statistique lañ ci am ak problème mu texte président waxoon na ko depuis 2013 ñoo ngi ci liggéey le ministre Dame Diop bu nii ñoo ngi waxaat pour réformer waat texte yi parce que tamit àdduna day dox ni artisanat Sénégal ni ko texte yi tënkee woon en 1992 aujourd'hui on est en 2020 le monde a évolué donc il faut que ñu xoolaat texte yi ba def ko mu méngoog jamono pour ñu mun a asseoir politique de développement bu am solo mais Sénégal moom kenn mënu ko développer sans le secteur de l'artisanat président politique industrielle bi muy wax sax daf ni ci normalement ci artisanat la war a soqee koo dem parce que plus ngay évoluer plus sa activité di gën a mag ci ngay génn ci artisanat jëm ci processus d'industrialisation donc pour man c'est la base boo xam ni bu ñu ko doolelee développement endogène parce que ku wax artisanat di nga wax ni ñu koy doolelee koy président def na ci effort yu bari il faut le dire aussi parce que 2012 budget wu artisanat weesuwul woon milliard matul woon sax milliard aujourd'hui projet PEJA bi rek 30 milliards la mais il faudrait que yenn institutions yi ñu gën leen a xoolaat je prends le projet mobilier national intention bi mu ci am rëy na trop moo tax mu joxe ko selon des directives démb rek ministre mi ngi ma ciy wax ni waxtaan nañ ci ba mu joxe ndogal pour ñu xoolaat cadre juridique bi parce que bu fekkee da ngay def une partie liggéey bi doo mun a dem jusqu'au bout te ñun une partie liggéey bi la ñu am beneen bi ci topp aussi mooy que ni ñu plaider ba projet mobilier national doon autorité contractante c'est-à-dire bu état soxla mobilier de bureau local projet mobilier national mënu ko wutal état mais nag il faut ngeen jël budget bi xaalis bi ngeen jox ko artistes yi xam nga artistes yi wala artisans yi non artistes yi pour communication donc ko bëggoon bu dee artistes yi la du yéen ngeen jox ko artistes yi jox ko ñi nga xam ne ñoom ñooy les musiciens les footballeurs ma xam ñi nga xam ne ñoo nekk devant nekk di kooku kay waa culture ñoo ko moom defe naa non pour mën a promouvoir li nga xam ne moom moo di consommer local li ma waxoon mooy par exemple nee naa la soo jëlee ñoom saa neex jox leen xaalis bu bari communiquer ci ñoom sol leen lii wax leen lii dox leen ko ni ñu jaay Sénégal li ngay wax war na neex Cheikhou Gueye loolu c'est xam nga ñun li doon suñu objectif ci wàllu promotion bi ak commercialisation bi c'est-à-dire développer bërëb yi nga xam ni boo nee made in Sénégal laa bëgg nga xam ni fii boo fa demee di nga ko fekk très bien parce que loolu moo koy fësal gis nañ ko ci salon yi ñu doon defar gis nañ ko ci salon yi ñu yóbbu sénégalais yi aussi dans la sous-région mais bu ñu amee des structures de commercialisation yoo xam ni uniquement artisanat la mën na def lu bari ci jàppale di gërëm ñëpp di sant sama mbokku artisan yi di sant aussi TFM foog naa maa ngi bëgg lan mooy 1234 mooy lan tee nga fee bañ a indi
non moom fi la yëngalul ko Malick non Mbaye du affaire artisanat 1234 leeral ko. waaw comme du affaire kaay comme du affaire artisanat non am naa droit ñu bañ ko fi traité. déedéet yow da lay neex. non boobu artisanat la sax boobu artisanat la li de. neex na Mia neex na ñëpp. ah kon neex na ñëpp. 1233 1234 Malick Mbaye moo ko génne. mooy lan Maodo Malick Mbaye DG ANAMO. mu ne la Malick mooy boo yoree benn boo xam ni. benn jabar. benn rek laa wax. waaw boo xam ne day doon. te yii day neex ni yaa 3 ak 4. waaw mooy 1234. mooy 1234 1 2 3 4. mooy na moom bi mu yor 1234 la. man yëf bi dafa xam naa waxtaan bi dafa kawe trop ci man. non ba nga non enquête naa la ba xam la. mais yow da ngay waaru quoi. donc yow 1234 nga yor. man. waaw. non man première dernière unique dame laa yor. Très bien. Samba. Mia romb ma tuuti dem ci Ndoye Bane Eva Tra daal boobu dafa kawe ci moom déggul comprendre waaye dafa mel ni mooy benn bu gën ñeent ci gàttal ay ca Ndoye Bane ma bàyyi la nga kon boog 1234 ñu ngi jaar ñëpp ay ca di la remercier monsieur Tous Karanga moo doon Malick Mbaye ba du club 1234 la bokk waaw dafa am club 1234 mais bu leen signalé gauche jàdd non xoolal dañoo am sax ay groupe WhatsApp 1234 naa la limal ñi ci ba bokk du dafa xew li commencé lim bi njiitu réew mi lim bi kii Youssou suñu xarit suñu président Mbaye Youssou Gueye Faye ci la bokk Mbaye Gueye Faye waaw kee nu mu tuddati Moustapha Niass sama dàq premier ay groupe WhatsApp 1234 Mbaye mooy président bi mooy président bi man secrétaire général. très bien ni nga ma ci bëgg a dugal sax man mais maa ngi ñëwal ayca waaw kon ñu ngi tàggu ñëpp ci la bokk Mame Boye Diao waaw ci 1234 la bokk bari mën naa leen lim bari nañ bari nañ trop am na ñoo xam ne ay dañoo am ay takku suuf mais ci 1234 lañ ci kaw na waaw ah ci kaw na kan président Macky ci la bokk très bien 1234 kon boog club du kon boog club 1234 Dame Diop 1234 la tam kilifa gi 1234 la ay ca tàggatool Ndoye Bane très bien kan boog club 1234 ñu ngi leen di nuyu ñoom ñooy say xarit nii laa de xoola jaajëf kon ñu leen di tàgg bu suba ak jàmm di remercier sa Saloum bu baax a baax di kontaan ci ñëpp rek ba suba ak jàmm incha allah très bien Mia Ndour encore joyeux anniversaire bés bi sa bés yal na ko yàlla neexal li ci des yëpp pour le restant de ta vie wax dëgg yàlla loolu lañ lay ñaanal yal na la yàlla defal jàmm joyeux anniversaire mami bu fi nekkoon nag moom laa jox way yi dina la doon wayal joyeux anniversaire ak façon mais ma ngay toppatoo bébé Baye alors ki nga xam ne itam mooy sunu cadreur di Alioune Diagne gentil Alioune Diagne ñu ngi lay nuyu waa régie yëpp remercier leen ñoom ñoom Babacar Bey ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu di leen wax ne yéen a ngi doon seetaan seen émission wareef consommer local moo xew moom la ñuy waxtaanee moo xam secteur bu waay mënta féete rek na nga xam ne mën nga bokk ci biir waxtaan woote leen saa su ne ci 88 628 22 22 628 04 05 Eva Tra mi ngi remercier bu baax a baax Anna Zen Attitude bu Mami Diallo mi ngi nekk ci 77 445 41 65 foofu nag bu ngeen fa duggee lépp loo xam ne rek ci toppatoo jigéen la dañ leen ko defal 77 445 41 65 bijouterie rotonde jërëjëf ñoom Aruna Ousmane Lam jërë ngeen jëf ki nga xam ne itam moo coiffé Eva mi ngi tudd Ndey Ami salon Fatoumata 77 648 56 mbokk yi ñu ngi leen di jox rendez-vous suba ci kàttanu sunu borom di leen wax rek ngeen suivre programme yi ndax TFM dafay continuer ak yéen